numéro 2 nak journaux yi wax na ci interview la won def dem neena yekini wacaca wa lim man mom ci lako fek te ci lako dan ah la nga wax lon neena lolou la don dané gaay ah jappanta rek bure simple pire manako wax placage pire technique mom lako dan fa la ci xabal di génné noju du génné xatar bi di génné wa wa texum bir laaj nañ ko nak ndax autorité geedja waye jappalé nañ ko mune lan néna kenn jappalé ko apart ñet kana kan xawma le di rebi des titres ah ami nga ci bir mune mom ye wacaca opening fañ ta wacaca wacaca deug la deugere ngok ak tribune sport néna combat am ak gribordo combat am ak modlo combat am ak ema lu wara mëna né la okay bombe nak néna du bëré ak mom mom da bombe la mom dal du bëré ak roi des arènes ndey ma tax kon yayam da la tax kon mom du nek roi des arènes ah xara kenn beurek roi mi après bare saoudite bare bit wala bombardier ne ko dañ bay yoy dal te tecc souf wala ta bob da ñong wadjal dimanche ñu mang ak tyson dimanche ñoo bok waaw dimanche nak